music. Come on, I'll get the young sucker. Jumping a don, come the young Kali Sakro, Wabi a poor. Nana Tisa Safara, Jil Karabi Hopo, Chat Sako Lafi Latok, Mysa Javi Casso, Mandla Mai Picasso, Pasta Buran, Manhamad in Gasot, Lopo Akanara work on Kanyan Avila Bob, Pernoel Rasistilum and Musumagis Kato, Kisnai Pai Jazz and Taxi Puran Paso Avion, Atum Lumbusuman Nehe Dumalike, Atumaman Gadeni Kumbasi Gage, Duben Bob Rekanek Siman. Definitely yombu rek met sima ki topando mag yow ni rew ni system yalla lutax ma deni ko jido ci simche muno wara pa joko no muno li tip dem tel cadeau album du maxi nono du mixtape yago ci kaw ni boy bu ndaw bu timche rap bi dafa yomon ñun ñoo ci soti ci njeer njaago bi moy boss pourtant musuma ci djek duma lek ku sourul parce que dama xif ndem na def lu upp 1000 sen encaisser plus de 1000 chèques sa papa sa yaay ak bag bi lay sur londo ci ten ma fu hip hop bi moro fi ci goudi town rapid du chuk ndax boy ko am beus outil tan bul ma sene ya fi man tema nef ya bul ñana ti kenn tema nef marozik munul xonet ndax ma ngi fi soxlawuma kenn ku may témoigner fi bul ma sene ya fi man tema nef ya bul ñana ti kenn tema nef idi namul iphone 6 ndax ma ngi fi soxlawuma kenn ku may témoigner fi denen jaamu yalla te ngeen gëm sen bop ben lama may man ma wut yenen deux cerveaux même handicapé yaramam day daw way ku fa baby toujours deus lay don no ref ba deg jam ci deuk bu deg las bi yek rapide bok neeg ak pa bi mama res la restaurant ki rero demb tel sa lamine senegal moy deuk teranga mais amul restaurant di cœur kon lay xalat ci boy musul resen bop bu beug xexal afrique liberté musul amni ge fogg le 4 avril dictateur rek ba deni colonel kadafi ban yi yew yep nga def yi gemen tu dem te di jël mais punch bandel ko ci barma te duñ ko netali ken ni nga duguna palais xamna domu president bu rap toujours rek fexel ba am comme li jeezi am boy grave arafat xamna fan la bonne bu neex bi am munañ ma fat way munuñ ma faté tuddu warna ba sonu mais ben yon lay dé gaay ma gëmu lon légui gëme wuñ ma noxori lekko nañ ma bu yag suma démé wul won ñeñ ñep sum leen ëppon alal di ngeen ma faral comme gaay yor ay milliards milliards pour am ticket safara sama succès bu ren ni nga wérante nako daw ñeñ ñep kenn du am lu ko neex ni ay waraté kat ci boîte dama don japp sama gaay faté yeen texte légui baama jëma japp texte yeup faté yeen gaay nit yi xalaté tu ñu xel ndax sëgg seeni sexe motax mag du jox ci di teudé rakam ni ci yeen gaay bo gel yeup la ndab du fula neex ngay tuflé 25 ans baama dundu comme si papa neko tuffi batay man may wax lutax ñeñ ñi di taf seen gemiñ sa dom du wad ni rongo ñu reey ka tunni moore bu ma sene ya fi man tema nef ya bu ñaana ti kenn tema nef marozik munul xonet ndax ma ngi fi soxlawuma kenn ku may tema ñefis bu ma sene ya fi man tema nef ya bu ñaana ti kenn tema nef idi namul iphone 6 ndax ma ngi fi soxlawuma kenn ku may tema ñefis